waaw moo fi defoon 50 personnes yooyu ba dugal ci Alaaji Sanjoogu Mbeng ak ñu bëree bëri sëñ Mountakha Mbacké xalifa général des mourides ak ñu bëree bëri dugal na leen. tey daal dafa xëy def l'homme de l'année 2024 Ousmane Sonko. waaw am na solo soxna bu d'accord nga. d'accord naa. xam nga réew mi quotidien yii muy def. dafa am solo. ndax boo dee xool Mbagnick Diop mi nga xamante ni moo ko moom mu ngi nuyu Moustapha Diop mi directeur bi. Mbagnick Diop mi moom day def di ko def corridor at mu jot da koy def. mooy bi muy def France waaw moom corridor di décorer ñi nga xamante ni ay jàmbaar lañ ci réew mi. di tànn ñi nga xam ne ñoo gën a ràññeeku di leen def di leen jox ay corridor man nag famille boobu yàlla dama boole woon ak ñoom fan yi rek dem naa kër gu mag siyaare ji leen. macha allah Mbagnick. waaw dañuy samay xarit ma jaxasoo woon ak ñoom lool. wax dëgg yàlla bi ñu nekk réew mi FM maire booba Moustapha Diop ñëwagut. mais Moustapha Diop léegi moo ko yor mais damaa jaxasoo ak ñoom di fa dem. am na sax mooy directeur rajo beeg journal. waaw moom moo jiite doomi Mbagnick Diop moo ko jiite léegi. c'est bien. wax dëgg yàlla maa ngi ñaanal booy yàlla na yàlla xare ko àjjana. am na ñoo xam ne sax dama leen di woo boole leen ak booy bu ñu demee si Moustapha Diop bu ñu ne ko kii Assane ko fi indi dañoo bëgg ñu jël ko. da koy jël. macha allah xam nga dégg gu ma daan dégg te mosu ñoo gisee. ndeysaan mais dama fay dem bari na ñu ngi koy gërëm bu baax a baax lii mu def nag wax dëgg yàlla ñëpp si ànd ak moom. ndax Ousmane Sonko moom kenn wérantiwul ni mooy l'homme de l'année. te it journal bu mu mën di bind moom da nga ko def l'homme de l'année mënut a ñàkk. ndax lu am la te it dana yàgg ak l'homme de l'année bi lool. Ousmane si kàttanu yàlla. ah oui waaw. ni nga yanoo. ni ma yàggee ni ma yàggee si maire chroniqueur gi si kàttanu sunu borom. Ousmane dana ko yàggee si l'homme de l'année. maanaam kon Ousmane day fatt fee nga fatt fii. fatt nañ ko ñun ñaar ñëpp. l'homme de l'année fii si réew mi Ousmane Sonko ko jël. maire chroniqueur fii si réew mi maa ko jël. waaw. journal bu bañ a siisu nag yëpp mu gaaw def ko bu ko defit beneen journal dana ko def. le maire chroniqueur du Sénégal. réew mi moom def na ko. réew mi moom waaw réew mi def na ba pare. waaw réew mi quotidien. réew mi quotidien. waaw te moom sax daal mooy réew mi. mooy réew mi voilà. réew mi quotidien kon ñu ngi koy gërëm si lii mu def nii di ko xamal ni ko nii la maanaam bu ko neexoon day indi président Mbagnick Diop teg ni mooy l'homme de l'année wala nangam ndax yi muy jëf li muy def bari na mais day xool di liir réew mi Sénégal ñi fi nekk mu jël teg leen ni leen ñii ñooy l'homme de l'année. wala ñii ñooy gën a ràññeeku si nangam. mais fii Sénégal képp koy def lu mel noonu te boole woo si plateau bii. sa gis-gis dafa gàtt say bët neexut sam xel du xalaat. waaw plateau bi am na yu ko gën a ràññee ko nag Assane. fan man plateau la. non damay laaj kay. amul. bu amoon ma wax ko de xam nga man moom damaa libre si yaatal. d'accord su amoon dama naan xanaa bii. d'accord waaye mënuma tudd plateau bii di tudd beneen mënta ne. yeneen yëpp nag macha allah ay ndaanaan a fa ne. mais ndaanaan yooyu dañoo wëlbati ko dëpp ñu lumière yi ni leen affaire bi fii la. incha allah kon ñu ngi koy gërëm bu baax a baax. mais incha allah nag man ak staff bi ñu ngi waaj defal benn média tour comme Pape Cheikh. ñu defoon. incha allah léegi télé yi soxla yëpp ak internet bi. man la ñuy contact. yow yaay dem média tour bi. yow man mi waaw. dem visiter ji daal. déedéet média tour fépp ñu dem ñu invité ñu nga toog. lu ñuy wax kan mooy Assane. moo jaar. kooku de yow nga teg ko si suuf. moom la ñu ubbee 2025 bi. ma ni loolu yow nga teg ko suuf de. média tour bi kon incha allah dana commencé. man ak Top ñoo koy gérer. ak ma jigéen sax mën nañu ko cee dugal. bu ko defee ñu ne staff bi. xanaa bu ngeen àggee wax. l'homme de l'année de la journal bi daal di wax génne Ousmane Sonko. sànq suuf rek maa ngi lay wax ne la depuis 2021 ba léegi boo seetloo ku ëpp lu ñuy tudd ci réew mi Ousmane Sonko mu gisuma ko. tey nag moom la réew mi jël. waaw journal réew mi de li mu def nii. mooy loo xamante ni bii moom kenn mënu koo weddi. wala ku ko weddi da nga koo teg ci sa bakkan. waaye tegoo ko ci li nga xam ni moom nga gis. waaw parce que Ousmane Sonko. maanaam lu ne foo ne. plateau yi daayira yi. maanaam jàng yi. fépp lañ koy tudd. doon na sénégalais bi nga xamante ni bii tey. mooy bi gën a fés. ci réew mi. li nga expliqué noonu ne depuis 2021 ba nëgg ni. loolu moom mooy li nga xam ne mooy li am. waaw mooy ki gën a fés. te it sunu borom defal ko loo xam ni. musu ko daanaka defal kenn koo xam ni ci wàllu politique.
fii ci réew mi lim ko defalu ko kenn. ci wàllu politique. man de gisuma kenn koo xam ni am nga dayoo bi Ousmane Sonko am ci wàllu politique ci réew mi. gisuma ko. loolu ak jagle la. te pourtant Alaaji même boo demee ba politiciens yi dañ daan wut ku leen joxoñ. waaw mu dem ba politicien bi moom ci jëmmi boppam di joxañaate. waaw nit ñi di topp loolu Ousmane Sonko la koy yàlla defal. du dëkk moo tax ma ne ci wàllu politique. moo fi gën a fés. te it def na fi loo xamante ni bii. ci at mi ñu nekk nii rek. loo xam ni yéeme na. fal na fi président. fal fi président de l'Assemblée nationale. fal fi maire. yaa ngi dégg fal fi député fal fi ay député. fal fi loo xamante fal fi ay DG kenn musu koo gis ci wàllu politique. loolu te it bu la sunu borom di yëkkati. daf lay booleek maanaam ñu ñaw te kàccoore di la diingat loolu mooy wane sa maqaama bi la sunu borom defal. xam nga pareen saa yi maanaam nit ki doo tëdd nii rek ñu ne jàmbaar nga bu ñu nee diw jàmbaar la rek maanaam dafa am. lu mu jàkkaar lool dañuy xool ñi nga jàkkaar lool. waaw lan la. waaw ba tax ñuy wax ne diw jàmbaar la. waaw yonent bi de bu ñu tuddee ak njàmbaaram. dafa jàkkaaroon yéeféer yu bon te ami gànnaay. waaw te bari pexe. waaw donc le fait que ñu ne Ousmane Sonko jàmbaar la. mais xoolal li mu amoon pour mu contrer ko lan moo jàkkaarloo woon ak moom. lépp presque état moo jàkkaarloo woon ak moom moom yorut dara. yorut dara. loo xam ni lu ñu gis la lu dut mu wéeru nag ci koo xam ni moo jara wéeru mu yàlla. waaw comprendre maanaam yëf yi dafa nekk njàngale boo xamante ni njàngale bu rëy daf ceene. te gis nga leneen li ci am mooy bu paasee ñu ko bëgg tey xëy di wax ci moom. même ñu ko contre ba nga jàpp ne dañ koo bañ. ñu xëy ci moom la ñuy wax. waaw te dañuy tedd. waaw ci moom la ñuy wax de. maanaam ñiy wax ci moom. nañu essayé rek def émission bi nga xam ne semaine duñ ci dugal Ousmane Sonko. da ngay déglu pareen saa yi ay nit ne Ousmane Sonko li tax ñu koy wax c'est parce que moo leen di jox xaalis moo leen di jox li moo leen di jox li te ñoom yëguñ ñi ñoom ñooñu di wax loolu ci la ñuy am xaalis. waaw ci diingat gi ñu koy diingat. wallaahi buñ ko bàyyi woon. léegi nañ ko bàyyi nañ ko boycotté léegi ñoom ñooñu. ñu ngi leen di wax ne leen. boycotté leen ginnaaw Ousmane Sonko mii. waaw da ngeen ne ñiy wax ak léegi yéen boycotté leen ko. waaw boycotté leen ko weer rek seen chaîne YouTube yi ngeen xool. buñ koy boycotté di tëj. waaw loolu nag mooy li journal bi gis. ñëw jox ku delloo ko nit ñi loolu mooy li nga xamante ni mooy li honnête comprendre maanaam li ñu def lu honnête la parce que tey ji am na ñeneen ñoo xam ni li Assane di wax pare saa yi mën na am na ñoo xam ne dinañ gis lii ba noppi di génne leneen parce que loolu ay tappale la mais bu boobaa tamit sénégalais yi dañuy xam ne waxoo dëgg rek donc lii nga xamante ni bi moom lañ def nii wax dëgg fa yàlla sénégalais bu ko dégg moom di nga ne ah waaw loolu moom Ousmane Sonko l'homme de l'année loolu moo nekk quoi d'accord waaw loolu moom mooy li nekk macha allah jërëjëf Alaaji Sanjogu Mbeng jërëjëf Baye Assane Mesre ku ñuy wax Ablaye Samb nee na soye bu nee na dafa bëgg ñu may ko ci kabi kabi waaw kabi de ñett la ñett la waaw kon de Ablaye bu ñëwee fii de dinañ ko may benn parce que waaw mën nañ ko ci may benn parce que bii kanj moom ñaan na bi ban bi nga bi ma sol ni kañ koy doy kañ da koy sol di ko xam xanaa Assane nga jox kon bi waaw ko moom bii na ko jox na waxut bii Assane bu doon kabi yi ñu sol la wax kabu solution yi may ko waaw bu ñëwee jël boobu laa non man damay bëgg a tàmbalee soli kap kon Ablaye dégg nga ko bëggoon nañ laa jox benn mais Assane siisu na jërëjëf waaye dinañ defarlu ay kap incha allah d'accord waaw bu ñu defaree ay kabu solution may ko dinañ ko ci bay bu soobee yàlla aywa mi ngi noonu ñuy nuyu nag ñu ma gëj a gis ci commentaire yi muy série taaw ak série caat ak série aljanna ak série